نبيا حبيبا حامدا سمدا ترقى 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 المقامات لم تهلم ولم ترمي فرهنين مصطفى كنت قريبا ولا شمس ولا قمر ولا بروج ولا الله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم صدق الله مولانا العظيم وبلغ رسول الكريم ونحن على ما قال ربنا وقالقنا ورازقنا ومولانا من الشاهدين اللهم ربنا تقبل منا ختم القرآن وتجاوز عنا ما كان في تلاوته من الشهي والنسيان أو تحريف كلمة عن موضها أو تغيير حرف أو تقديم أو تأخير أو زيادة أو نقصان أو تأويل على غير ما أنزلته أو ريب أو شك أو تعجيل عند تلاوته أو كسل أو سرعة أو زيق لسان أو وقوف بغير وقف أو إدغام بغير مدغم أو إزهار بغير بيان أو مد أو تشديد أو همزة أو جزم أو إعراب بغير مكان فاكتبه منا على التمام والكمال والمؤدب من كل الألحان فاغفر لنا يا ربنا يا سيدنا لا تؤاخذنا يا مولانا وارزقنا فضل من قرأه موديا حقه مع الأعداء والقلب واللسان وهب لنا به الخير والسعادة والبشارة والأمان ولا تختم لنا بالشر والسخاوة والدلالة والطغيان ونبهنا قبل المنايا عن نوم الغفلة والكسلان أمنا من عذاب القبر ومن سؤال منكر ونكر ومن أكل الديدان وبيض وجوهنا يوم البعث وأعطِ رقابنا من النيران ويمن كتابنا ويسر حسابنا وثقل ميزاننا بالحسنات وثبت أقدامنا على الصراط وأسكنا في وسط الجنان وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام وأكرمنا بلقائك يا ديان استجب دعاءنا بحق التوراة والإنجيل والزبور والفرقان أعطنا جميع ما سألناك به في السر والإعلان وزنا من فضلك الواسع بجودك وكرمك يا رحيم يا رحمن اللهم صل على سيدنا محمد صاحب الشريعة والبرهان برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم وبارك لنا بالآيات وذكر الحكيم وتقبل منا إنك أنت سميع عليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم زيننا بزينة القرآن وأكرمنا بكرامة القرآن وألبسنا بقلعة القرآن وعافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة القرآن وأدخلنا الجنة مع القرآن وارحم جميع أمة سيدنا محمد بحق القرآن اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينة وفي القبر مونسة وفي القيامة شفيعا وعلى الصراط نورا وإلى الجنة رفيقا وبيننا وبين النار سترا وحجابا وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين اللهم اهدنا بهداية القرآن وعافنا بهناية القرآن ونجنا من النيران بكرامة القرآن وأدخلنا الجنة بشفاعة القرآن وارفع درجاتنا بفضيلة القرآن وكفر عنا سيئاتنا بتلاوة القرآن يا ذا الفضل والإحسان اللهم ارزقنا بكل حرف من القرآن حلاوة وبكل كلمة كرامة وبكل آية سعادة وبكل سورة سلامة وبكل جزء جزاء اللهم ارزقنا بالألف ألفة وبالباء بركة وبالتاء توبة وبالثاء ثوابا وبالجيم جمالا وبالهاء حكمة وبالخاء خلانا وبالدال دنوا وبالزال زكاء وبالراء رحمة وبالزاء سلفة وبالسين سناء وبالشين شفاء وبالداد دياء وبالصاد صدقة وبالدار دياء وبالطاء تهرأ
وبالظاء صفرا وبالعين علما وبالغين غناء وبالفاء فلاحا وبالقاف قربا وبالكاف كفاية وباللام لطفا وبالميم موعظة وبالنون نورا وبالواو وصلا وبالهاء هداية وباللام الألف لقاء وبالياء يسرا وصلى الله على سيدنا محمد وآله طاهرين أجمعين. اللهم بلغ صواب ما قرأناه ونور ما تلوناه إلى روح سيدنا محمد عليه السلام وإلى أرواح أصحابه رضي الله عنهم أجمعين وإلى أرواح جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأصدقائنا وأساتذتنا ومشايخنا قاصة وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات أجمعين عامة وإلى جميع أصحاب الخيرات من المؤمنين والمؤمنات. اللهم انصر من نصر الدين واغسل من غسل المسلمين. آمين يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على نبيك المصطفى ورسولك المرتضى ووليك المجتبى وأمينك على وحي السماء وأعنا على سنته وأمنا على ملته وجعلنا من أهل الشفاعة واحشرنا في زمرته وأسقنا من حوضه يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم اجعل ثواب قراءتنا هذه لمن جعلتنا سببا لاجتماعنا هذا وآته بالقرآن في قبره سعة الواسعة والحجة البالغة والقول الثابت ونور المستبين في اللحد المسلم وجاف الأرض عن جنبيه وارحمه واغفر له ولوالديه يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم آتي بالقرآن الأمن يوم الفوز الأكبر والرقاء عند الشدة وتثقيل الميزان عند الخفة وتيسير الحساب يوم الخسرى والورود إلى رحمتي ومغفرتي يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم ما آتاك به من حسنة فتقبلها وما آتاك به من سيئة فتجاوز عنهم بفضلك وجودك يا أكرم الأكرمين يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم اجعل ثواب ما قرأناه وبركة ما تلوناه من كتابك العزيز هدية واصلة ورحمة متصلة منك إلى روح سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم أوصل ثواب ذلك إليهم ولجميع الإخوان الذين سبقوا. اللهم بلغ صواب ما قرأناه ونور ما تلوناه إلى روح سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وإلى جميع إخوان الذين سبقوا. اللهم أوصل ثواب ذلك إليهم واجعل نور يسعى بين يديهم. اللهم أكرم به مقامهم ويسر به حسابهم وداعف به ثوابهم واجعل رهيق مخدوم سرابهم. اللهم أنس وحدتهم وارحم غربتهم وتجاوز عنهم بفضلك وجودك يا أكرم الأكرمين يا أرحم الراحمين. اللهم توفنا مسلمين لا مبدلين ولا مغيرين ولا فاتنين ولا مفتونين يا آمين يا رب العالمين يا أرحم الراحمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق نازل الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار عظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. fasiyene def ay kamel ren biñu ko jappé lañ wax ne kenn ku ne lo mën ci ay kamel nga def ko am lañu am juroom ñaar am ñu am ñet am ñu am ñaar biñu ko dajalé muy ñaar fukk kamel ak juroom ñet biñu xeyete ji ñu jang ñaari kamel biñu jangé ñaari kamel nak muy fanweri kamel dañ ñaan yalla nangu biñu ko defé ba paré suñu jarbaat bi ñu koy wax ci ahmad tidiane ndaw nek ba dag sankay yor fa dara mo don jang xatmu bi
mom mo jité njangum alquran mi mom ak oustaz malik sissé mi nga xamné mo yor dara ci kër gi ñu paré ñu nañ ñan jox cheikh ahmed tidiane ndaw mu jang xat moko don jang ni kon nak rafelu nañ ñep baye malay wax né man sama rak yi nga xamné ño nek ci kër gi ak sama bayyi ak sama nijaay ak njabota kër gi yépp gëreem nañ ñep sant nañ ñep ñom ñep kenn ku ne la nga mën def nga ko kenn ku ne li nga mën def ko def nga ko li ñaan kay moy yalla nangu ñaani def neen timin 12000 bismillahir rahmanir rahim defal ko ñaan fi daw suñu way jitu yi ndax da kër gi daara ji yow yow ya mo gëna xam ndax fi yow ya fi suñu bay yow ak bay bakkar mi te daara ji bu mi sampu yow sa kanam la won bu bisab tay bi daara ji fayu ñu ngi gor gorlu luñu mën ni nga xamé non la ko suñu bay alhaj mour ndaw défé won fi baxé ñuko dafa waxone daara ji fekk ma ngi fi daara ji du fay bi yalla défé mu jitu son bay mi fi ne mom timin japp ci ne mom tim fekk mu fi daara ji du fay ñun ñi nga xamné ñoy ay doom nak ñun tim dañoo takkayu temu nek sen gannaaw de gor gor luñu mën ci daara ji jëm ci kanam ak njang alquran ak luñu mën ci rafetal ñu koy def ñi nga xamni ñoy suñu rek nek ci biir biir kër gi ak ci biti kër gi ñom timin lepp luñ lay wax rek ñu ne ma yow sétal noko bëgge ñu défé ko nonu no waxé rafetlu nañ ko ñun nak liñu gëna rafetlu ci mbir mi moy kamel yi nga xamni def nañ ko tay dara jittul ko ci ak ñaan gi ñaan ñi ñaan suñu way dawli ndax serigne bu nekké sampé dara da jangalé ba xey won la gannaaw ñu délu lool ñu ko lool dara jëm soson continue ñuy jang alquran ba jonne yalla ay tayji ñuy def gamu fi ci mbadien ci kër alhaj mour ndaw gamu gogu ñu ne nañ fi suñu xeyé nañ jang ay kamel barké loko jema saxal lool insha allah yen ko yalla saxal waaw gamu gi nak alhaj mahi ndaw mu daru salam ibnu khalifa muhammadul bashir mo koy def motax ñu jittolon kamel yi ñaanal suñu way jitu yi ñaanal wa dekk bi ñaanal mbokk yépp ñaanal gox bi ñaanal rew mi ñaanal aduna bi yépp mbolem fu julli ne ñu ngi lay yéene ci kamel bi yalla nangu ko démé mbolem musibab rew bi yalla démé ko ci kamel bi mbolem yiw wo xamne hinen yalla xëdoon nako jaam yalla jagleen ñuko ci barkeb kamel bi mu nangu ko bi jaay sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam barkeb sayyid alhaj umar ndaw li dal moy li nga xamne mom lañ fassene takkuay takkayu temu japp ci at bu jotati insha allah ñu taxawal ko fi muy njangam kamel suñu xeye mu ngon joté ñu def gamu gi serigne bi ñew ñep ñu deglu gamu gi insha allah yalla ñu ko commence ci jamu jax ci jamu bi jay sayyidna sallallahu alaihi wasallam ñu ngi sant ñep de gërem ñep sant nañ suñu bayyi ndax ñun luñ mën suñu bayyi le ñun mënuñu dara sax lepp lo xamne def nañ ko suñu baye ñom ñoy ñi xam ñoko def ñom ño def lepp gannaaw yalla lepp ñom la ñun defuñu dara dañuy gor golu rek nek sen gannaaw sen jeexite sen ñaan ak sen barke ñun ci lañuy dundu ci sahir ak batin li dal mo taxone ñu ne ñu sanu ci ay cadeau ni baye buñ jox la ak nga sanu ci ay cadeau ñu ñaan lante insha allah waaw waaw kon jox kaddu gi sama nijaay bakkar mom mi nga xamne mom moy keur gi waaw mune assalamu alaykum wa rahmatullahi mune nijaay mi ne ci keur ga mune te mu am insha allah mune ñu defal ñaan suñu baye ji nga xamne moy ci keur gi té ay bëtëm de metti nga xamné tay bu doon ki mom moko moko téwé lu la wara jëndalé su ko défé mu né ñu def joxé dok ñaanal ko insha allah yalla fëgg bopam délo ko ak ngërëm bi jaay sayyidna muhammad sallallahu alaihi wasallam bëpp julit jaay sayyidi wujudi ah wax dëgg yalla jotaay bu am solo la ndax julit suñ ko waxé ci jangam alquran mooy di def na la ko par waaw julit buñ ko waye ci jang alquran mu woy di def na la ko war ndax yalla mo ne wa ma khalaqtumul insa wal jinna illa liya'budun ko
kon bu ñu woyé ci jangal alcorane ñi fekk ci rek doyna seuk rawati na nak ñi ñew xey jang ci alcorane bi di sentu ci ngon gi ñi continuer ci ziyara bi wax deug yalla dara desu ci xana di ñaan rek yalla yalla fay len yalla mo mana wotalit yalla yalla wotalal len ñi def faare yeb yalla yalla wotalal len yalla yok sen fan ak wer bi jaay seydi wujudi xana gëna gor gor lu rek ab julit mom amut len lu moy jaamu yalla te li raw jaamu yalla jang alquran def basmala fatale ko njabot gi amna solo ndax kilifa yi yep kenn ku ci nek bang fi jogot wo nga sa njabot xir len ci jaamu yalla kon wax deug yalla gor gi xir nañu ci jaamu yalla bim taxawale daara ji wax deug yalla gune yi fi jang alquran rek doyna seuk kon su boba nañ gor gorlu ta xamne njabot gi ñu nit amna luñu ci war muy njabot gi ñu baye nañ len jangalo alquran nañ len di jaamulo yalla nañe demé nak ci jakk ja yegëne kata ab julit amul len luddul jaamu yalla suñ jaamu yalla def nañ lañu war suñ jaamu yalla jital nañ suñ bakkan waye jaamu yalla moñu war te jaamu yalla ge gëna am solo modi nañ ko defé ci ci jakk ja deug la du heer bu ne ñi mëna dem ci jakk ja waye warna ku tew ku ne suñ noddé nga bayyi lepp loy def dem ci jakk ja so noppé soko delu haat ci itté amna solo nañ li ñi ci gor golu yalla yalla jappalé ñu ci bi jaay seydi wujudi damu gi ñi koy sentu tambali ko ci bismillah yalla yalla hagal ko ci alhamdulillah wi allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammad wa sallim baxna jeureujeuf señ mo mohammed ndaw jamjam bayiko ba jamjam ñew fi kon kaddu ñu jox ko suñu mag ibrahima ndaw mom ti wax deug yalla suñu mag jo xamna la man nañ wax na ñun danaka suñu dalum jang yeb ci loxom la jaar kon nak nek ci kër gi de té té rakam yeb mom tu jox ko mu jox mo dugul mo san ci ay kaddom insha allah moy ibrahima ndaw assalamu alaykum mbokk julli ñu ngi leen nuyu di nuyu ñep di sant ñep di gërëm ñep di wax ne rek ñambaas yaqku seur liñ wax yeb doyna sekk sax doyna sekk waye dama bëgga wone ne rek man xamna waru bir la ci kër gi la bok ndax man de bamay dali jang mak balaaji la andé fi muy sanc sanc Omar Badian ci ñako fak ci la bok ma jangé fofu joggé ci loxom ñu fi fi ñi dal fi ci ñako fak sanc ko ci la bok te fi biñuy def biñu fi sanccé amul ben neek bo xamanteni na xad nañ ko tudon ne man ma togol nek ci kaw du sakket wu ñu rab du na na ci kaw ma neewon ci daara ji kuñ du bindal ma rewon bindu mi kon daara ju yalla soxal ko ba negeni sama dom jaar na fi sama dom nek na fi kon ñi ngi ñaan yalla soxal ko gor gi ma ba alaaji kep ko xamanteni yalla li de ci reub yalla ak nat la ñun ñëpp ci loxom lañ jaar mu tété ñu dimbalé ñu bës yalla tay bi son baye tamen fu mënon wax muy kafrin muy kawlax wax nañ ko fu ne mëna man samay mak lay fekk bi mu ñëwé yalla def na man ma fi nekk tok ci daara ji ba nefi mu ñëw mu ne mak buñ ko bok mo waral kër yi wa kër yi mo jur kër yi yëpp kon ñi ngi sant yalla ci lool di wax ne gune yi fi jaar ñu ci ñaka jaar ñepp te yalla xamne comme ne pa waxe ma len daan bindal jaar na ci sumay lox mom pa mi sax mako ñaka jangal risala waxuma ne jangew ci way mako ñaka jangal risala ak ñeneen kon lolu su amé dañuy sant yalla ñom dañ leen di ndamo waye ba son balaaji dafa maran ho ci neegam nema ya ak papa jañ di na ngeen gor gorlu ci xam xam bi ndax bes dana ñew dinañ leen laaj li ngeen jang boba juma amut fi yeb dañuy deg juma mu ne nak besa ngi ñew juma dana fi am kon nak na ngeen gor gorlu ci lolu bu mëna xew mu la wax mané ibrahima mané mu ne ma yalla neena yonent ba neela ku la ci méré hi tamit ci man de rafet lu nak kon nak lolu ci lañ nek di gor gor waaw ci lañ nek di bay sama balaaji dal gacc ngalam ak mbollem ñu fi jitu ñop li ñaan yep yal na len ko yalla jotal yaara ji yal nako yalla gëna dundal ñi ngi gërem ñep di sant ñep li ñuy def mom ñu ci yoonu li lañu mag ñi tegon ñu ngi ci suñu baay ji nga xamne mom lañ defé ñu ko ñaanal yalla mu wër
yalla dello ko ay beutam doli ko yagal ci suñu kanam suma bay baba itam mo don nga xamni ni tay mo don loxo ndey jor ci fami bi yore kaddu gi lepp ñing koy sante diko gëreem ñaanal ko yalla momit yalla yagal ko fi mooru yoy itam yow mi ñew fi fekke lañu ñi lay ñaanal ñi lay gëreem di sante ñi ngi gëreem ñepp suma rak yef sante na len gëreem na len jox nañ ma cër xamnañ xamna fi ñu ma tek ma ngi len gëreem di len sante assalamu alaykum wa rahmatullah ba ngi ko defé inshallah ba tay ji ba joon yalla tay ji mo ki ndax juma ji nga gis ni son bay moy imam bi way li gëna bari bay wa bu fi newut mom mo koy jité mom lay wax na kay jité ba joon yalla tay ji mo koy jité inshallah kon kaddu ñu jox ko Malick Cissé mi mom tu musal ci ay kaddu ñaan ñu delu wat ci kër ga def ngu yefi ndufé ni inshallah assalamu alaykum wa rahmatullah kadi xamna du guddou kana di ñaan yalla liggey bi yalla ko yalla nangoro te gërem ko ñaan yalla ñu ko téwé ram yalla ñu ko téwé di len fiko ak tal ak tal ak wër la xamna comme ni ngeen ko waxé rek ci walu daara ji baylaaji mu ko sam man fekko mako waye may bi fi nek ni mom pass passam ak heenam ak dugum ci daara ji man xamna ci dara jëru sa nek dëdda amna yeen xam ñu dara man mi xamna ci lu bari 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 pass passam ak heenam ak bëgg bëggum ci dara ji reyna lool wa reyna lool kana di ñaan yalla yalla ya doolu fi yag rek tamay ku wër ak wërle barki alquran bi jay rasulullah kon ka di jëru gud lu ñëmal ko fari wa assalamu alaykum wa rahmatullah jëru jëf señ Malick Cissé dëkk ba kër saweli yor dara ji fi ci mbajeen mo doon sanni kaddu yoy wax deug yalla comme nim ko waxe non la yag na may yag na ñu waxtaan mu ne ma goor gi di wax deug pass passam ci daara ji yaakar na sax nim ko bëgge ba légui amé ko amé gut ko ko way insha allah yalla man nakoy may mom tu wax deug ñu ko sant ko gëreem ndax gis nañ suñu bop ci daara ji bimu fi nekké ba légui gis nañ suñu bop ci njangalem mi wax deug yalla sam nañ ci yalla baax alhamdullah kon dal sam bi ñu jema yëkëti jotaay bi ku ñu wax ajaara jatti mu fi tew suñu bokku dekkando tukulor la ku bëgg ciëb la mom tim wax dega ñu ko sant ko gërem sant nañu ñëpp gërem nañu ñëpp sant nañ suñu baay sant suñu yaay kon dal modou ndaw legi jotaay bi dal fi lañ ko yëmal inshallah yeen ko fekke na gën de lima doon wax nak ali moy takkayu rek ali mi moy doom balaaj moy doom bu mag wax deug yalla ma sha allah mom tim ak ñu musa ndaw mu ngi ni sam ndaw mu ngi ni ak lamine ndaw ñi balaaj mo leen jur ak baba way wax deug yalla sant nañ len gërem nañ len tousul dama lay wax ne yeen ñi nay suñu jaati doy balaaj ñun ñoy suñu jaati gi man lool lay nay wax tousul ñun ay surga len ci yeen waye wax deug yalla ñu baax lañu ñu mëna bot lañu ñun timin ñun dal xana lu ki ci ñun la waye mom ñom dal wax deug yalla nak man nañu bot lool ñu lay sant len gërem dekk bi yalla yag lool dana neex baba ndaw mi nak mom moy organiser bi daayira bi yeb moy dem de dik de def de dindi lum man mung ko ci def guddii ak beccak pour mu jëm ci kanam kon wax ya ñu koy ñaanal mom timin yalla def may ko fan guddu hadd bi gi yaram limu nal ci daayira bi yeb fep fo xamna nal na mu yegg fa yalla nak fa yalla yeggale ñun xam nañ ci dara wax deug yalla lum doon gune lum man mung ci guddii ak beccak wa kon nak wax deug yalla sant neen ñep gëreem neen ñep ñi ñu tudd ni nak du dara tudd gi du dara moy mëno matale ñep waye ñom la ñi tudd ni dal wax deug yalla sant neen ñep gëreem neen ñep yalla ñu yalla defal jamm ci mbaxam gi ak yermandem gi yalla ñu ko fekke ay deweni lu koy sun jot bi jaay sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam alquran biñ jang yalla ko yalla nangu te fulko bi jaay sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallam assalamu alaikum wa rahmatullah mbok internet group tv tv group safar wax ñoo leen di nuyu di leen siar len fatali rek tay ñu ngi fi mbadian tay le 12 mars 2022 gamu mbadian ñu togo suñu baye alhaji modou ndaw muy amal gamu ngi fi ci mbadian sek at ren nak yeksi nañ ci jamm ñu ñewon fi e jël ci len gamu ngi ñu ngi ni togo mom dañ koy baye rek mu nuyo baye modou assalamu alaykum wa alaykum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ñal may fay dalen dalal den wax bismillah alhamdullahi rabbil alamin diri jeuf baye modou mënon nañu xam lu waral gamu ak lan moy ci sanam waw gamu gi
gam gi insha allah liko waral moy yalla dafa def yeen bi ngeen ñewé sax dajjelek sama xarit bi nga xamne mo ñakoon def gam gi yalla ci mom la ko doré yalla def mu yegg ci tok fété ma ni muy ñukoy wax abdourahmane jay keur sa malik dañu togon ben at muy 2010 jour 31 la ñune légui sama rak bi de baba ne man légui dañuy def ben daaira ñu ne waaw acca matu semaine ñu dajale ñu ne ko baba demal jënd mu dem jënd xar kaolak ñew maho abdourahmane fek mu dakar manako dañu bëggon ben daaira inshallah ci 31 mu ne waaw baxna xaar ma wote ku ñu wax mod tian mu dëkk kat amad dramé ak modou saxo doomi alaaji jomba saxo chaaxu seri ñom ñett ño fi neewon katam ñu def ko daaira biñu defé daaira nak biñu defé daaira bi nak yalla def mom mu ñaan ñaan yalla nang ko def non suñu ko fekke deewen place bi yalla nako ay ndaw ku nday wër ba man duma fi am place yalla def nak ca deewen sa lool sax yalla def lool dogal ñaan gi nango li dal mom mo indi damo gi mom fo la doré waaw gam gi fofu la doré gam gi dafa fekkon daaira bi am wala gam gi sos daaira gam gi dafa fekk daaira bi am da fekk daaira bi amone na ba way bim daaira bi amé nak amagutun tour daaira way ci bir gam gi nak ci lañu outal dem ci serigne bi cheikh mamadou bachir al khalifa mu jox ñu tour daaira ñu ne ko tour daaira lañ bëgg mu bind ci loxom na daairatu ahibaa'u sayyidi alhaji umar ndaw bu mbagne daaira bi nonu tuddu legi nak man sama serigne cheikh mamadou mahi ñu tok ben at munima mo ndaw yeen gamo gulen man ko deret munuma insha allah man fa la bëgg ñëk commencer gamo mbagne bima ko waxe gaay nak fekk ñu def sun daaira bobu manam ki bi abdourahmane defone bima ko waxe lool nak ñom ñep ñu rafetlu ko contane alhamdullah rabbil alamin kon nañu jema def gamo comme ni daaira biñ defon daw su dewe ni insha allah nañ ko def nak cheikh mahi ñew defal ñu gamo gi sa dewen ci biñ ko waxe ci la commencé nak muy 2010 2010 lañ ko commencé won 2011 ci lañ commencé momu nak ci la commencé gamo gi nak insha allah ñew da ko gamo si and ak ma sha allah contente lool nak ñun ñep ñu and ci contante bi ci yol ci gamu gi hatta yawmuna haza mom mu gi def ci gamu gi moy ren ji mom lañuy fadali war inshallah dege gam ci ren la am fukki at ak ben yeb seigne mohamoudou may ndaw mo koy def wa ndax gamu gi yeen lepp lu ngeen ci yitte wo yeen mu ngi mat wala amna lu ngeen am ngeen ci ben jafé jafé wala di dal ci gatal wa gamu gi de gamu gi wax deug yalla xam nga gamo gamu niñu ko bëgge toujours xam nga dañuy bëgg mu jëm ci kanam motax pour mom ay manka yoy du mëna ñak parce que at bu ne dafa am loy gis lo xam tour boy gis mu manki nga ne nako jima defarat lool moy indi manka bi way wax deug yalla ci ndimbal suñu borom ak ci ñaan ak maula ya sidi alhaji umar ndaw mom lepp mom dana jappandi waye nak leen leen gis lo xamne da ngay bëgg mu jëm ci kanam ak mbolo mi day gëna yok motax ñuy gis lo xamne at bu jot dañ koy gëna gor gor lu mu jëm ci kanam wax deug yalla yalla mo ñuy dimbalé ndax ñi ne ci biir kër gi ak ñi ne ci biir kër gi yépp mbolam ko xamne bokk na ci kër gi sant ndaw ndaw ku ndaw la nekk fi ci mbagneel ak fo mëna ne ci gam bu jotté da ngay indi sa participation ba def lu lo xamne sax sant la ko won da nga ñew tew ci ñun ñepp ñu bokk ci jamm wax deug yalla li motax ma sha allah mu ngi do wa kon ndax ñi sant ndaw kesse ñoo organiser wala daaira bi ci bop ñepp ay cotiser ñu wajal gamu waaw daaira bi xam nga ñi sant ndaw ñoy waay daaira bi rek parce que ñi gëna bari ñepp ndaw lañu sant ben famille la suñu bay moy bay babu mi alhaji mour ndaw mom mo fi nekkon mok sama bay ñoo bokku de ak bay biñu ko doré sax mom fi la ko fekkon atam dañu jang ba mu am jël daanu jox abdourahmane mi mbubu mbaren ji abdourahmane nema yende balaji gamu gi joxon na mu mbubu legui nak dang may setal nak ci dom ñom il faut ñu utul mbubu man ko nak wax dom ju mag yu ali mu nga dakar grand dakar lu nek koku yoni nako mbubu bo xamne mom la wara gamo rem mo ci lol mo lay waral ne wax deug yalla tanki mag ñi seeni jeexit ak seeni ñaan seen barke ñu ngi sant yalla bu baax ñu ngi wé ci lolou ba tay
mëno nañu xam ciosanu don talibé borom daru lan moko indi mbajen wax deug yalla señ bi yow da nga wo nar ci gox sow xam nga nar boko goye peul boko woy ci gox sow nga wo nar ci nan ataya da ci sawar lol waaw yalla def na gamu gi kuñu wax señ mod jañ ma dekk fe ci wet nga man netu mu nawar la tuddu waye dafa am wen gu nekkon ci pegg talibi ñu na may mo wen nga ba tur wo far law ñukoy may mo wen nga moy wen kok señ mod jañ nañ ko mu dekkon jañen penku li waral ñun sun ñam daru salam li moko waral mom dafa samp daram mak don mak ben bes mu xey mom yaram mi jeex de semeku nijaayam nako señ mod jañ da nga wara raglu ndax amna jangor bu dugg ci yow mu nako jangor bu reuy mu tok ba fajar rek mu tej ñeegam daaji top ak leer dikke ko leer gog na top nak de ko leer gi mokoy guidé ndek maw yaay seyd aljuma ndaw leeram gi moko attirer moko jasbu xecc ko de ko orienter bi iniko mën na ndawen legi nak bim neme fofu nak son balaaji at bu jot mu def wali su yire dok son baye alhaji ibrahima ndaw nako yitan ko suñu nijaay señ mod jañ ndax moy sen nijaay at bam ko ndek indi mu indiko ci kanam señ bi bim and ak señ besourou ndaw ñoo ci kanam maw yaay seyd aljuma ndaw neko ki ni muneko ki sama jarbar bu nek fele magam moko def jox ko mu indil mako muneko señ mod jañ muneko ndaw ko nda muneko nit bu nekké ci bir tende gas nga nek ci buntu bi da wax bu ten bani numi def muneko fa ngay nan jox ko mu nan muneko non nga mel ak ni dana fi opulé muneko du fi xem de way li lol nak mo indi ñun suñu ciosan dem daru salam ñu fay nek nak wax deug yalla ñu suñu kalife sax ñoñu man ndax man mi da wax ak yow son bay alhaji ibrahima ndaw dama ne la mo ñeuk jox harfan arum harfan moko ñeuk jox señ basir ndaw ci aduna xal mi ñeuk def harfan so bay moko jox ba atam ren mi tabaski bi wessu dagul moko jox koku nak xam nga ñun dimbali bimu ñu dimbalé ci keut ma walay seyd aljuma ndaw ñun mënuñ koy fay yalla rek leen lay bayal ndax señ bi doon wax ne xam nga madrasa señ bay du ko liggey ndey du ko sey dimbalé yalla lay doon kon dimbalé yalla moy feñ kon kay wax deugal sante yalla bu baax alhamdullilah li mo ciosanu yefi mo ñu yobu daru salam ñun waaw kon yalla mu dag xaram alfam yalla na dem ba ila yawmi dini ma sha Allah kon amna solo wax talibi ñew lo leen di denk talibi wara ñew ci kam waaw talibi limal nay denk dekk bi gamu gi dafa am lo xamne da ci suyé ta xamuñu ko ndax señ basirou ndaw dafa ñew fi ci kër gi miraran ñona fi miraran yo xamne day ñewal deggal tank mbop ñew fi man na la wax ni kër gi kep ko xam seyd elhadji man ndaw moy sa bay ñew nga ci kër gi xana tawam bi ñu wax mourou ndaw bay mourou ndaw mom da la xamul waye la ko dalé ca mourou mustapha waye la ko dalé ca suñ mam suñ bay alhadji mohammedul mansour ba ci souf ñep ñew nañ ci kër gi du gor du jigen lolu daf ci suyé légui nak lolu lu mel non nak bu amé ci kër ñuy gamo gi sëriñ bi joxé ndigal ñukoy def khalifam kuñu wax cheikh mahamoudou bachir nek fi té joxé ndigal lolu mahamoudou bachir tawa mu ñu wax mahir kufuri wa awsani wajalihim da ko gamo fofu kun pour nga ñew fa lolu mu reey la motax talibé nen ñew ak doolé nen ñew na bari nen ñew tataan lepp lo xamne bëgg nañ ko inshallah dana fi xam inshallah lepp lu nit bëgg talé bu lu tal lelo reccion am nga way kat ba dafa ne ku tadde hun ci nit ndaw gawal ci bas homar ndaw lab dal la hon bu mi ndaw mag ñi ñu wax lolu du señ ma sha Allah bay alhaji modou ma sha Allah kaddi gi amna solo bu ba kon waaw waaw mom dem nañ ci tan ci wañ ba fekk nañ fa ay ndawam dina ñew ci yow insha Allah fekk nañ fa ay ndawam amna liñ ñi wax ci mom waaw legi na dañ la doon laaj rek kaddi yi ngay mujjé fekk bla ñu dem ci tante ba lay mujjé denk talibi ñu gisé ak señ waaw damay denk talibi ne talibi yépp goor ak jigen mak ak ndaw dañu wara roy ci ku ñu wax soxna di wor sek aja di bor sek mi dekk ñoro ñu bari war nañ mëna jël exemple ci mom di bor mi bam nekké université da jang
la dem jël wirta ci serigne bi gis nga bu daan ñew amul dara mais day furatu malade bi nga xamne mom lañuy bu gamo beur set mom la wa keur serigne bi toge mbanay raxase mbanay mom la lay out caisse ñew jox lañ ko ñukoy raxase mbanay xam nga li mag ñox ñu ne kuy bot olaf dafa ne kuy ram dala bok bu amé auto dugal la ci comme yalla def na yaangi fortam dank dank da def so su yalla defé nga jog taxaw da nga def dara gamu gi mom daf ci def lu meun ak lu meun lepp dana ko ci def amul lu mu ci def kar ban ko ndiek def daño tok ci mbeddi mu ne ma señ bi xam nga ni ñi defam ñi nga xam ne moy surafa yu bayeku daru salam seen añ bi ñu nañ ko gallo mak yow xar lañuy def ñu nal xar ñu dem yaag mon mat buñ def xar nañ def nak bop atam ren mi lol mom mokoy def legi nak equipe lay indi bo xamne ñor la koy jele yow gis nga equipe bi ñom ñoy setu togg wa keur serigne bi yeb togg wa keur serigne bi mom nak mom dafa am lu ci nek sa melen bu ci togg divor yo dafa am ben sir bu ci nek yow xamone togg ku ci nek ku ci lek da nga am xaliss xamoko togg ku ci lek da nga am xaliss xay bi dana bari kon man bo la bo lol moy affaire legi nak ñu koy ñaanal mom ni ngi koy ñaanal xam nga dañu xone doomu ney do ko ñaanal reey dang ko ñaanal guddu fan lañ koy ñaanal bu and ak wër murado mat jay sayyidina sallallahu alaihi wasallam legui limay denk talibé moy ñun ñëpp nañ bokk benn pass pass da yëkëté ndor te dora ndor ñun dal señ bi nañ dem rek wa kër señ bi dal ñun nañ dem buñ xamé wuñ ci goor xamé wuñ ci jigen moy wa kër señ yu ma ndaw legui dal talibé nañ gëna takkay gëna goor goorlu lepp luñ jëm da leen ko man ñun de ñu ngi takkay rek goor goorlu waaw tay señ bi rek na mom moy lepp man dal lima xam moy señ bi moy lepp waaw nañ dem inshallah nañ yok ko goor goorlu yalla muradu mat bi jay sayyidam sallallahu alaihi wasallam gam gi ñu ngi ñaan def ko mu yag lool ay ati at muddatal han madida waaw lool dal mom lañu yaakar waaw inshallah ma sha Allah jerejeuf ba alhaji modou ndaw kaddu amna solo ñaan nga ñaan bu gatt bu ëmb lepp nak moy matru muradu muradu bu maté lepp mat waaw kon amin yalla yalla nangu ñaan bobu nak kon xamna duñ def len luddul dañuy jégué señ bi señ abdourahmane ndaw jay señ abdourahmane jay nenañu ki bi ci yow la commencé nan la ñëwé ci yow waaw gëna buñu sante yalla di wax alhamdullilah rabbil alamin julli ci yenente bi di wax wa salatu wa salam ala asrafil mursalin nabiyina muhammad sallallahu alaihi wasallam di ñaan yalla ngeureumam mu dolli mu yok diko dolli diko doti ci suñu qudwatu bi maulana alhaji umar ndaw radiyallahu ta'ala anu di ñaan suñu khalifa bi khalifa sayyidi mahmudul basir yalla nako yalla may jamm te yagal ko fi fep fu jammum tollu yalla nako yalla yok yalla may ko xafon wa afiyatan ci barke bayam ba sayyidi alhaji umar radiyallahu ta'ala anu kanaw buñ len neewé ñu ngi len di sant bu baax di len gëreum waaw mu melni li nga laaj muy gamo gi nga xamne yalla mo doolon ak doram mu jaare ci suma loxo lolu dañ ci sante yalla bu baax liñ ci mëna wax ci lu gatt rek moy alhaji mo ndaw mo nek nit ku baax nit ku set nit ku sel hand ak serigne maulana sayyid alhaji mamadul basir mu raxas xolam bi def ci leer ba mën di toyitu lu bax diko yitté wo jamono ju né bi ñi xamanté man ak mom yalla ng ko jaar lé ci tol maulana sayyid alhaji basir ndaw xamanté wuñ sama kër xamanté wuñ kërëm tol sayyid alhaji mamadul basir bi nek medina ndawen la yalla dogal ñu dafa dajé di waxtaan waxtaanu talibé ba sama xol namp ci mom leer mom xolam namp ci man leer ñu mëna hand yalla dogal biñ bëggé ñom gamu té ñëmé bu ñoo xoté gamu ñu né nañ essayé daaira mu xoma wax mako dama hutal équipe bo xamna ngeen ñëw defal ñu ngonar hutoon sax gamo gu ki ngonar la won rek waye comme boromi pass pass lañ ñu fanan fi ba fajar di tag yalla di tag rasulullah jaaré ko ci waqitul faraidu tag sayyid ala yu ndaw waxtane nit yu bax ni bobeur set lol mo don commencement gamo gi li la yalla jaarale hon ci man comme ñom boromi pass pass lañ ta dañuy wax ni mouridou sadiq lepp lo xamne ni doguna ci barkem serignam yalla may ko ko
biñ gamoy bu beur set ñom ñep seen xol sedd ñom ñep ñu tatane leer tatane tag yiñ fi tag rasulullah ci barkem sayyid radio man daw ñom ñep seen xeli lim daj moy xam gamo manaleen ma ngi ñaan ci maqamam ndax bo ci waxi lañ fanan bu beur set ta ragal na ne liñ fanan yalla gëreem nako de nga manaleen li yel nako yalla def gamo go xamne ndaw ku nday dinañ fi fess del ba man abdourahman jay bu ma ñëw duma fi am place lol 2010 la won te lol yalla dogal nako muy wax falilahi alhamdu wa shukru ci lolu waaw sama xarit la nak sama wolere la waye dara bolé wul ñu ko dul sey dara ju bon ndaw moy alaaj mo ndaw mi ñu koy sant bu baax di ko gëreem ma sha Allah kaddu amna solo kon suñu la déggé ñaar bokko leen dëkk pass pass mo leen bolé waaw comme ni ngi ko waxé gam gi première fois ni ngeen ko défé won bi ngeen fa joggé dafa yok dañ ci déggé kené jëw fu borom daru amul tank ginnaw di ci déggé tim né pass pass amul du mënut di wax né place mom def na né ñako ko fi téwa bi rek place la waaw légui yow loñu mëna dénk ci gamu gi waaw gamu gi bu mu féké amna lu mu ci déngane rek moy ñu gëna ngëp li ñu mag ñi jox ndax ngëp li mag ñi joxé moy garab la go xamné mo tontor meññi meññin mi mo ci dafa bok ci meññatam garab gi gamu gi ci la bok dout gamo gi moy meñatam garab gi waye garab gi moy talib yi fi seydi aladio ban ndaw jeumbaton sas len denk len xam lum len jox ñu ngeup ko diko yeungat mag ñi sagane huñ ko hon ñom lool lañ ngeup mu wex ci sen loxo ci sen xol yi tang ci sen loxo yi ni xalu safara ñu teyeku di jaamu yalla sabahan wa masan di wirde sabahan wa masan di wosifa di def hadratul jumaati seen xol yi ñu def ci seydi aladio man daw mu doy leen sekk geesu wuñ kenn geesu wuñ len lolu mo meññi ba jur gamo gi kon nak li mag ni li seydi aladio man daw joxon mag ni mu roga ba hex ci guri guri nañ fa xam lolu moy lan ñu ngepp ko mu gëna deugar lolu bañu yaqku ci seen loxo yi ndax nañ mut ñom mu jé pousu bi réré ci seen loxo ndax mag ni gor gorul nañ bu baax xam jom xam ngor xam kolere ba yefi hex ci ñun ñunit lolu nañ ko doon fexé woyelé ko lolu moy suñu ndam Masala jerejeuf Serigne Abdourahmane Ndiaye kaddi amna solo comme ni ko waxe lañ waxon borom daru mu jeewu pesso bi mu reer ngani ñun tam talib buñ ko mujjé mu reer jerejeuf kaddi amna solo ñi ñew ci nit chamoñ ki moy égé Serigne Baw Serigne Baxal ñu lay nuy assalamu alaykum wa rahmatullah ñu lay nuy di len ziyara di len wax bismillah ci kër gi ma sha Allah comme ni ko waxe ñep ni ko Serigne bu pam do waxe Abdourahmane man de xalé la do don ndaw gu tuti mais ñom ñoma wolu jël ma tek ma dama yaay suñu président xam nga yoroma jëm ñu wara toké président mais gannaaw yalla ak yoonte bi ñom ñoma tek loxo jappalé ma dolel ma ah lepp lu may def mom mo wéx ci na ma kay def li kon tank yi nga xamné sama baye mom la ko jaarale won mom fofu la ma jaarale parce que dafa am temps bi ñuy commencé juma ji redd ko sama bay da ko bam ñew afa sax lool sax dafa togum yag mu xoko mu ñew mu ne ko togum togum ne ko ad yi nga am ad yi ma yi nga xamni ñu ko xamé ci la dem makka tam wolo demé makka ma nga fexé dem makka mu wajal lool yag def ko mu siyar ji yonent bi ñew bi mu ñewé hit ñu redd juma ji mu taw yag mu ne ko ala bam ndaw mu na mu ne ko man nga moytu de way juma ji kën du la ko jité momit fofu non la ma tek lu mu wax mu ne ma defal ni bu deltu bu deglu ci gëna de da ngay xol li sa kanam kon su mu mëne tok bu mbolo mi mu mëne na jité sant yalla bu baax wax deug yalla ñun ñëpp dañ ma jël tek mo ben xayna nak ñëpp mënu ñu andu kaddu waye nak lu ci ëpp jital nañu mo ba nga xamne guri dañu fa sos daaira bo xamne dañ ko tuddé sop alaaj maay ndaw xalé yu jël seen passeport ne ma jottu mi suñu daaira bi kenn du la ko jité ko la may wax deug yalla mo bolé ñaar yëpp téyé ko du nak dama juk wala lenen xay nak dañu am ak cour ci man rek waye nak di ñaan yalla mu dolu ñu jamm ñep ma sha Allah ne nga amo jëm jo nekké président mais def na né président du jëm lay waral président def na nek na ci yow motax ñu wul ba denk la mais organisation bi mom nu muy démé organisation mom ma sha Allah amul ben ñep ci japp du ndaw du ken kep ko xamanteni lepp lo xamanteni wona ci gamo gi suma ne nañ def nangam ken ku ne da ci def lu mën
amul na nañ def ni wala li dañ na ma sétal li nga xamne mom luñ ko wara defé rek lo wax dal mu ñu sa gannaaw ma sha Allah jeri jeuf kon lolu lañ leen doon jëlel le fi mune amna ossas nguy ndiaw ciaw ossas nguy ciaw jege mbour ñew ba fi ci mbagneen ngir gamu ge amna dañ koy talal micro rek assalamu alaykum señ ossas assalam wa rahmatullah ñu ñu ngi leen di jaar di leen bal wax di bal ñepp xaq di ñaan yalla fekke bi nga xamne fekke lañ ko bes ni ko taxu dara taxu leen deug lu du sop seen serign ñu damay wax toujours ne nit ki ragal pété day xani whatsapp te kiñu am deug deug ñan war ñu ragal dara nañ ko woné ca kaw ñe ne ko ñepp xam ni ñun ay talib alhaji mu ndaw lañ rawati ni cheydi bashir ndaw rawati ni ki nga xamne mom moy gamu gamu gi moy alhaji may ndaw man nak ma joge mbo ki tay di alhaji modou ndaw motax ma xam daru salam moy sama buntu ci keur da ci daru salam dama xamé daru salam ma ngi legi wax deug yalla reccu mako yek yi te la fi gis kon gamu gi suma sanen ma fi jek ma fi nit ndok nak bi ma ñew fek leen fi di ñaanal seet bi di ñaanal goor bi yalla nak yalla jema kanam yalla nak yalla sam yalla yalla wessare ko ba li ngeen bëgg ngeen am ko wax tabarakallah ñu ngi leen di sante di leen gëreum di leen ñaanal ñu fekkat ko leen do defat ko ni jerejeuf jerejeuf oustaz ciow ne nga señ aladi modou motax nga xam dar mën nañu xam yow sa ciosan fan la man sama ciosan bambe la fuñu wax babak nawetan momo indi won fouru serre fouru serre soxna papam bu ndaw mo fofu la jogi sey ci fi rakku soxna soso mo don sama jatik ma ñew fi fi mbajeen and ak and fek mom gis ya waqit ci negam ma lir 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 bamu yag maneko kan mo bindi tere bi mune ma sama serigne ma dem ci dewen ci la ñew maneko dama bëgg ni dem daru salam ma dem daru salam fatawarakala ci lem ma yobbu ci alhaji basir ndaw man moma jox mudu cheikh mari tidiane radhiyallahu anhu bo bu legi nak tabarakala ken maneko wax bamu jeex rek ma sa seigne oustaz ciow dem na tere bi la jomol borom xam xam bu ko lire mu jomol mu yawaxitul faraid ma la wax lool waaw borom xam xam bu ko lire dina la jomal wa yow ban yeug yeug nga am bi nga duggé dar salam ak leg dar salam dama fa duggé la tax ma gën ta ngoy moy lepp lo xamné da fay woné poukeru doko fa gis bu fekké jamu yalla rek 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 ak top yalla ak gis ñi top yalla bo démé dar salam doto xol fenen ndax ñak jitt ta cien cholin ja manon nañu sollu ser manon nañu def lu der way ñu ñuy won né adina jarul lool jamu yalla jarul bo xante dem ci yalla jarul bo xante dedet yalla fess na fep motax fañu nek ñom xam nañ ci lañ nek loolu gënde ma poussé ci daru salam rawati na ci téré bi nga wax boko lire ba lire ko nga xamne deug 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 kiko bindé du ciuna du ciuna jere jeuf jere jeuf ma sha Allah oustaz ciow kali rafet na amna solo xamna bëggoon nañ mu gëna yaatu mais xam nga problème temps la kon xamna dañ leen di jox dig dajé rek ci kanam ñu dem ak yeen ci tante bi faxé len nak bu kenn tardé tante bi inshallah mbayen dal deg na gaay ci suuf ñu naan gam bi tardé ko wourut deg na ko nak ñukay wax de waaw ne ni tardé ko wourut kon ci kanam inshallah jërëgë jëf assalamu alaykum wa rahmatullah mbokk internet yi ñu ngi leen di nuyu di leen siar tay le samedi 12 mars 2022 ñu ngi fi ci mbayen gam gi fi amal at bu jot té nak sen site bi di TV Group Sofar wax ñewaloon len fi ñi ngi taxaw ak ki nga xamne mo jité wañ bi di Pasek Pasek ñu ngi lay nuyu ñu lay dolo nuyu di la ziar di wax ñepp wa alaykum salaam wa rahmatullah di len wax wa alaykum salaam wa rahmatullah Pasek yow ya jité wañ bi est ce que mën nga ñu wax mbagneen fi ni fan la toll ci Sénégal mbagneen waaw mbagneen jingi li len koy wax mbajen boko bëgg xam bu dé da nga joggé Kaolack bo joggé Kaolack dem Thiawandou rombo fofu ñew Sangil kumbal mbajen ngay jot bu dé fi nga xamné suñu côté kër sëriñ la bo joggé Dar Salaam ñew ñoro ci yoon wi bo joté Sika après mbajen ngay jot mbajen ngi ni waaw mbajen jërëjëf yow ya jité wañ bi mën nañu xam nan ngeen di nekké ci wañ waaw waaw man ma jité wañ bi man ak samay xarit samay mag samay rak talibi ñep señ bashirou ndaw wax deug ni ñi nekké ci wañ bi dal ni la ñun dal buñu jissé japp gamu amatuñ jam amatuñu sako
lepp pour mu doxla rek legui nak buñu xeye dañuy ñew buñu ne suba le gamu gi dañuy rendi nak ci guddigi defar yapu bi buñu xeye ñu toj ko dagate ko mu sew ñu and ak jigeen ñi defar ko num gëna baxé dal ñu ci gor gorlu num gëna baxé rek ñu ci gor gorlu instant ñu ci dagate yapu bi ay frais shop lek yoy instant bi ci len tollu ni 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 wax deug masala ndax ay wañ bi lepp matale na wala amna lo len manki fi wa wañ bi nak yalla def na nak mom matna ma sha Allah legui kana jema tokoto rek ñu jema defar anju mu gaaw gani lek ñu djuglu ci reer bi fasiyene dal dara bu mu tar insha Allah mu ci man dal kimtu lay katan denen ko jema insha Allah ma sha Allah kon dal buñu len dege amulen ben jafé jafé ci wañ dedet amul ben jafé jafé vraiment ci wañ bi ngir jeppass ak yow mën nga ñu présenter kenn ko xamné yena and ci wañ bi ci jigen ñi comme ça ñu jema wax ak mom wa wa jigen ñi man nañ ko mais jigen ñi kon digeen ma yegg fele na le matale na ah ñu ci soble ci ñu ci pompe terre bi wa da bu ko jullu da sa wañ bi rek kon da fi dara manki wul manki wul ci ci bu ñew dinañ kon ko da ne lek ba so da ne nan ba mandi ma sha Allah kon fi moy mbadian gis ngeen ko wañ bi soxna yaang ni ak sen togaay bu jek ma sha Allah ak hotel yu rafeti waaw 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 ki mom ouf soble ci mom kon pompe de terre bi mom moy kan man ma khadilaw be ma sha Allah ndaje yi de bo ci dem mom fek fa lawbe mom xamal ni ndaje ma sha Allah ah waaw kon kon xaar ñu del lawbe mom lan lay wax wa ma nga nuyo di sante ñep di gërem ñep di ñaan yalla yalla defal ñu jamm gamo gi ñu commencé ko ci bismillahir rahmanir rahim agalé ko ci alhamdullahi rabbil alamin ñun nak ñoy wa groupe sopu nabi bu ñoro bu adja di bor sek ñuy ñew nak ci gamo gi rek nak defar bam baax bëgg ñepp lek ba sour ñu togg suñuy togg yu tubaabe yu neex yu bari ñepp lek ba sour ñu ñaan yalla nak diko yagga tewé ba mat téméré atak lu tek di ñaan nak suñu ajiratu bu ris bi di adja di bor sek mi nga xamne mo waral délégation bi yalla yok ko ba mu yok lu mën ren rek yalla na mën dewen duko upp ma sha Allah ñun ñi tok ni ñepp ken méré wu ko fi lutax ñu def délégation tay programme yi bari nañ way adja di bor mo ñu jaral déplacement ak dérangement ñew fi ci mbadien te yag nañ ko fi ñew nak du tay rek lañ fi ñew dañuy ñaan yalla dal yalla may ñu gudd fan ñun ñepp ma sha Allah ñu yag ko téwé ma sha Allah jërëjëf kon de ngeen law bi limu wax kon ni ñi def rek am nañu benen wanc benen côté bi xamna dañuy dem rek and ak yeen ci wañ bobu non waki tv groupe safara ñu leen di nuyuat benen yoon di lay siar di leen fatali rek ñu ngi fi mbadian tay le 12 mars 2022 ci gamu mbadian ñew nak fek gaay fi seen jotaay parce que ne am le ay cadeau ñu leen laaj inshallah assalamu alaykum señ bi tour bi Dawda Ndaw Dawda Ndaw ñu ngi lay siar lo ñu bëgg mënon wax ci gamu gi tay wa gamu gi de sant ak gërem rek def yefu talibé wa ben famille la dal nek talibé Seydou Ladj Mo Ndaw pass pass lol nak ak gëm gëm mo sax gamu gi wa ndax ta gamu gi dal genn kër la wa ñun ñep ndaw leen sant wa bëgg sëriñ bi lol te yaakar ko nak wa de liggéey rek lepp ngir borom dal rek nak wa ngir man do lañu sakku jëmur mu ne bës bi jotté dal ñu nek tanaf ak nek casamance dakar ak mu ne da nga bayyi sa yépp te ci kër xanda sa njabot ñew téwé bës bi ñu fonk ko lool da ci it sakku ngërmal sëriñ bi lay wax talibé yi ñew ci kër gi tay ah njalla kon de ngeen limu wax kon ñi def rek kotné ci nit ñi assalamu alaykum wa rahmatullah cheikh ñu ngi lay nuyu di la siat laaj tour bi man samandaw samandaw ñu ngi lay siat di la wax dal ak jamu ci gamu gi lan ngay dig talib yi xamanteni ñoo ngi ñew ci gamu gi ah ñu ngi leen denk ñu ñew ci jamu delu ci jamu ñu def ko ci jamu vraiment yalla dimbalé ñu lepp luñ ci mëbet rek yalla dimbalé ñu ci bam soté ak jam ak salam quoi wa ñun ay talib Alhaj Omar Ndaw leen wax deug fa yalla Allah ah yeen ak ci soble ci de amna lu manké wala lepp man na légui mom lepp man na ma sha Allah wa deug fa yalla ñepp fasul ne ñepp goor ñepp ngembu nen pour lepp réussir quoi vraiment merci ma sha Allah jeri jeuf señ bi cheikh wi ñu ngi lay nuyu di la siar ñu ngi do la siar bax tour bi khairi ndaw khairi ndaw khairi ndaw yow gang gamu mbadian bis bu ñewé yow loy yek ah xana content rek wa content rek te di ñaan yalla yegsi nañ ci jamm ñu genn ci jamm ak salam
ñoo contane len bu baax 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 yakamti ko torom nak waaw loy wax talib yi wara ñew ci bes bi akhra gor goru rek te yalla tegg len ci yoonu jamu ñeex ci jamu ñu gor goru rek xamna ni dal moy mbekté dal wa sante yalla bu baax dal ah masallah kon gis ngeen len gor ñi jigen ñepp nga japp ci bes bi di xaar soble duñ def dara rek lu yegge yeen ci wañ bi nga xamanteni mo ci desone set gaay fan lañ tollu ci agne bi insha Allah top lañ ñu dem may ñu dem ndaw may ñu dem oké sama kan ñu fan lañ gi waaw wa nek ya nga ñew fi tallu goko bi ko mu ngi daw rek dafa wa tallu ko assalamu alaykum wa rahmatullah cheikh bi ñing lay nuy dila ziar ñu ngi sant baaxa baaxa non la laaj tour bi rek tour bi al ndaw mbadien assalamu alaykum wa rahmatullah ya oustaz ñing lay nuy dila ziar ak ndel ziar baax ya oustaz suba leg ñu lay top nga ñu daw de wa ya oustaz yow lo ñu mëna wax ci bus bi tay ah bus bi da am nañ ci contane du baax yakam doon ko lol wa depuis ay wër ñu koy sentu mom dess ay wax ñu koy sentu mom ay minute ba legi ak xina legi na tabarakallah ma sha Allah gën ñu am ñu yaxi am nañu xamne yexé guñ waye da tabarakallah ye xam dal gisaay nañ ko mom ma sha Allah rafel nañ ko lol waaw ñi continuer liggéey bi daal inshallah ñaan yalla mu hagal ko ci tar ci barké lepp luñ ci yëngu tere yalla barké ko ta nangoko barké alquran bi jay rasulullah buñ ñu oustaz de da am lu koy waral te gis nañu alaw yi sawet kon dafa mel day tek ni kër këru daara la waaw ko gi këru daara la daara jaangi ni ma ma fay jàngalé tabarakallah xalé yi ñi ngi ci daara ju baax di jàng masha Allah ni ko sañ ci ki ñu alaaji ndaw mom moko sañ joon mais wacc na liggey mais legui rakam mu fi mo taxaw liggey bi continue ko tabarakallah taxaw taxaw bu rafet am ci paste bu max sak doomi xam na ñoo na ci gëna am taw tabarakallah ñu ngi ci watam diko jappalé bu baax ñu mi masha Allah seen liggey rafet na inshallah inshallah kon daara ji mom tay amna lu mu soxlol wala lo xamne bëgg na ko ci jappalé wala dét waaw daara ji dé xamna bo daara mom boko waxé mom mom li gaay da wax into mom mu am lu may to ndax yu demé ni alaw yi ñi jàngé ñi dañuy jàng ci alaw biñu paré bind ko ak téré ak tadukaay yi mu daara du ko doyal waaw daaram ak yéré yépp daara da na ko soxla jumtukaay yi daara soxla dal mom dar mom ci solo nañ ko di ben alaw yi ñe bindé téré ñe jàngé basay ñi tudd yépp dar son ak ay yéré talé mom doyal yéré waaw tabarakallah kon ma sha Allah de ngeen le oustaz wax ku ci am lo xamne bëgg nga liggéeyal suñu borom mën nga dem ci fëgg jaay ba jënd fa benn balu xalé indi ko ci daara ji wala nga dem ci munisi ba yettelu fa ay alwa indi ko wa daara ji wala nga dem jënd ay basan indil ko wa daara ji kon lolou yep nek ci liggeel sun borom ta daara ji soxla nako oustaz ñu ngi lay jaajeufal fasiyene rek yek ci wañu ci lepp lu ñuy sakku rek ci lu baax ñu tassé ngeermane li te ñu yag diko def waaw lolou dal liñ ci am lu ñuy ñu koy rafet bu baax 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 ma sha Allah sa jeer jeuf li nga wax de defena ne len mën nako deugal na nañ borom daaru musul jaasi turu señ bi khutbu mbacki lo ko doon wax kon defena ne li nga ne ben la lo mën nako deugal Baye Basir bi ko ñi ko doon defaral tante bi ay mourid le biñu paré mënu ko ñina ko xoma sopp xaarim le mu leen ma leen ko gëna sopp ndax ma leen ko gëna xam wa kon lool def naane firndel la ci li nga wax dañuy tourné suñu wet benen mbokk nuyu ko siar ko laaj ko turam man Biran Ndjay la tuddu way naan comme niñ leen ko waxé won rek néwon nañ leen ñoo ngi dem ci wañ ñoo ngi né nak ci wañ bu mag bi taxaw ak suñu jongoma ci xamné mo jité wañ diko nuyu diko siar diko jox mu nuyu wax ñu turam ressenti wu assalamu alaykum ma len di nuyu di len ziaré di len jaajeuf fat ndaw la tuddu fat ndaw fat ndaw fat ndaw ya jité wañ bi fi wa ma di ko wañ wa légui wañ bi nan ngeen di séré wañ bi fi ñu koy séré rafet rek daf ko mo rafet dañen top to top bi jox ko gan ni organiser len bam rafet wa ni ko beugé ñu défé ko ko wa wa ñun ci ziar nak seen mam ji nga xamne mo ñu jital bañ ak fi di alaaji bu ndaw yalla de ko may wër du guddal aw fanam seen kanam ndax buñ ko amé rek
gamu gi yep mat ñi wax ci touru baye pap di imam bi baye lamine baye aliou diouf ñoo ñam ñu leen di ziar fas yep nak man nañu daw way rocc ngir mo ci raw baba kumba ibou katchal ñom lañ baye ci kër gi ñom ñoy defar ndax gaay yi nekkun fi ñoo nga takkar way bu ñewé dara du leen fi nakari lepp lo xamne war nañ ko defar rek ñom da nañ ko fi defar ci walu jigeen ñi badian senegu sen badian ñu koy ziar bu wër ya awa moy soxna ci baye bu ñu koy ziar bu baaxa baax ñom ñu fi ñom tamit diñu tek ci yoonu baax rek yoonu siratal mustaqima luñ wax na ni lañu def rek ñu fekk ñu sax ma ñu ngi ziar ñep di jaajeufal ñep wa dakk be ñep yeen ñu ñew tam pour jël li rek pour bëggal ñu ñu leen di ziar rek rafaal taxaway yalla fekkal leen ko ay deweni dewen yalla defal leen jamm ak sutura xewa wa ndax yeen waañ bi amna lo leen fi manki wala lepp ma waañ bi dana manki fi yep man na dara manki fi du walu togg gi du walu ndox mi du walu naan lepp man na lepp man na machallah am na lu manki kon lepp man na kon ñu jema xol sey dekk ndor ba xam salam aleikum ah mbokk yi ñu ngi leen di siar yeen nga ci waañ bi de waaw masallah lim man na dara manki wu fi waaw kon baana gaaw na en tout cas man sama cameraman bi mom bo añu yexé re day taxaw ne dematuma waaw ah wa kay fi kay fi mom de ne da son xamul ko son na ñu lay nuyu di la siat nuyu ñu wax ñu sa turok sa sama assalamu alaykum ma leen nuyu di leen ziar yeen ñi and ñep man la yaasin ndaw di doomu kër gi di jabar ci wa kër gi alaaj may na ma ngay sant di ko gëreem ndax sama rakku ju bax la ma ngi sant sama jëkkeer yi ci kër gi yëpp ak sama baye bayuma kenn ma ngi sant may bu ni ko ñaanal fanu guddu ak wër gu yaram ñuy gamu ay ati ati at mu di ko fi fekk ñukoy wër ak wéré wa sama mam la nak way lool mom mank kay ñaanal ndax dafa bax mam ju bax la wa tan légui nak ci gamu gi mom walam gamu gi mom ñogi sant xalé yépp xalé yi ko xeex ñogi sant sen papa yi ñogi sant jéeg gi ñogi sant wa dëkk bi bayyi wuñ kenn ndax suñ ci jappoton mu ñaaw ñom ñoo ci japp bernde yi tamit ñong si lo bëgg ci bern rek so ñëwé da nga gis gamu gi mom ala daw mi nak ta dara xewagut waaw ala daw mi nak ta dara xewagut kon mom wañu mom dara manki fi waye mom ma sha Allah dara manki ci ko ci kanam rek mais né nga da nga son lan mo la sonal la préparation bi fan yëpp ñu ngi ci préparation di balé di défar pour gagn bu ñëwé rek contane fan yëpp ñu ngi ci préparation bi lo rek mo ñu sonal mélu dara waye ñu and ak Alhaji Omar Ndaw mom kèn du ci son kèn du ci tay dañuy dem ba ngeer Masyaallah kon lol deng ngaw legui loy deng talib yi wara ñew ci gamu gi talib yi ñu wara ñew ci gamu gi ma leen ñu deng ñu jangal ñu fi jang yu neex mu leen tajale reer yu bax bernde yi ñu lek bu sour dañu bëgg ñu jangal ñu ba bër set wécc jang yu neex lañ soxla ba tante bi di rit lol lañ soxla wa kon na deng ngeen ko Seigne Mansour neewon na gamu bu téré nexé roj jabal nang gamu ga neex waaw kon gis ngeen ko non la fa deme gis ngeen nak hotesse yi machallah wa wañ bi mom machallah han waaw añu soti na wala wa añu soti nañ de mais sa nga de sen nafi ben way mom suñu won ndaw mahi moy soldaru alhaji mahi ndaw mahi moy bëgg khalifa sayyid oumar bashir yaak fi lol te wé taxam jamm barke bayam barke alhaji mahi ndaw amin li nga gis ci sol ay secret yu wéx yépp ñom mom ligue alhaji mahi ndaw rek mo tax juk kayon taxaw juk ligue seigne mahi ndaw mbadian seigne mahi ndaw moko mom ñunu bëggu kur seigne mahi ndaw mom lañ am mom lañ yaaka tay ak ëlëk seigne mahi ndaw lañ noyé leppam mom kuru seigne mahi ndaw fi ci mbadian nang nga sa bop seigne mahi ndaw dong lañ yaaka tay ak ëlëk mo suñu yaakar fi suñu yaakar fele ñaanal ko fanu guddu and wet lol barke bayam bak ala jomon ndaw legi gis nga ko lepp mu ngi ni dess na nak xamna nak affaire du ki du xamna gamo gi du yom ah du yom non gamo gi mom seigne bi mom du yom mom
gamo gi parce que ñi ngay xaar ñoo bari gamo gi ñaar ñaar et amut ñi ko xaar ñoo bari lol ñi ko téré am ñaar at yop moy affaireu tiaxani rek affaireu tiaxani yoy rek moko téré wonu am affaireu tiaxani moy lan affaireu corona bi yoyu xam nga xamni danaka mom waxu kasso kasso la moko téré wonu am lol dongu la kon dal ren mom ben spécial dana ala doomi da na neex me ren day ala doomi waaw lo ci xalaat mu fi buñu xéé buñu dem buñu xéé dafa na jangene fi lu ma fene le kamil fi ci tante bi bi gamay ko waxe legui jangene fi fene le kamil yo xamne ndoku ndagi ñoko jang wa amna ñoo xamne dañu fekke gamo gi muy ko ci melni alaaji mo ndaw keur gi moko sañ ton nek le dar don fekke gamo gi yalla def mu jitu yalla bal ko jegal ko don sama yaay nekkon fi nekkon baye fall alaaji may ndaw sama yaay rahmatullahi yalla nako yalla yeeram don ko fekke nekku fi suñu aja suñu mam yaama ndaw don ko fekke nekku fi ya faturé don ko fekké nekul mam ummi don ko fekké nekul fi ba ci borom neew bi nga xamné yagu dargon fi nek fekko nekul fi ñom ñep yalla baxal leen jéggal leen yéral leen dal ya ra xalé aljina barka Allah ñom ndaw don ko fekké lepp wax deug yalla affaire dal ma sha Allah mais xamna amat affaire mom du yomb yeen nit bu leen ko yombal ñun duñ ko yombal yeen bo won daw ñun dawuñu ñun xamu ñun mom yeen xamu ñun alaaj maay ndaw rek moy ñor fi waaw li ñu xam yépp dañ koy jël jox koko jébal koko kep ci ñak ci doole ci xaaliss lepp alaaj maay lañ koy jox jébal ko lepp moy suñu alaaj maay dal moy ñun mom lañu mom dal moy suñu ki ah waaw comme ni nga ko waxe naaj bi tang na torop ñepp nek fi ni ken dawul kon jaral na len ne nga nak buñ dawul ñun duñu daw amu arrière ñun suñ levé amul arrière muni arrière amu ci kon kanam rek lañu wa baax inshallah kon xamna ci kanam inshallah kon ci kanam ñu leen di wax ben soxna su gaay doon tuddu sax muy aja dibo dekk ñora jité sopu nabi inshallah dinañu dajé mom dafa mom waxtaan ñu leen jox dig dajé ci kanam inshallah japp ci gamu gi rek mañ dara manké nek bu sour nan ba mandi lan mo fi manké wala lepp lepp matna.